asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen di dalal seen chaîne YouTube mu nekk Ben Makhtar l'officiel di nekk tey seen 3e numéro bu jëm si wàllu rataxal diggante defar diggante wax naa leen ne lu ma si jublu yëpp mooy jigéen ñi seen jafe-jafe yi mu mën a dañ ak góor ñi itam ñi nga xam ne ñu ngi dund ay métit seen diggante seen ay soxna. mais nag si jigéen ñi la ëppee jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dund ay difficulté seen néegu sëy yi wala ñi nga xam ne ñu ngi dund ay difficulté ak seen ñi ñuy bëgganteel da see bari torop waaw te lu ci ëpp nag kenn xamul daal waaw waaye bari na torop soxla nit ñi daal boo xoolee mi ngi centré wu foofu waaw wax dëgg neex yàlla kon yeneen yàlla jàppale dimbale leen faje leen seen aaju yëpp si zaahir ak si baatin moo xam ku nekk soxla boo am rek yenn si yàlla teg loxo mu mën a saafarawu li may def nii yëpp pour bëgg ngeen am tawfeex bi ngeen am jàmm la rek waaw yéen yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ñun ñëpp waaw tey secret bi ngeen gis na ni ngeen koy defee carré bi da ngeen koy bind waaye da ngeen koy bind juróom-ñaari yoon fi ngeen gis ma bind allahu ak jibril bi si diggante bi maa ngi si bind xadd saqfa xubban diggante jibril ak xadd saqfa xubban bi ak allahu bi foofu noonu ngay def sa tur ak turu ki nga bëgganteel ak seen turu yaay dégg nga yow sa tur ne si kaw moom turam ne si suuf mais day nekk à face dañuy jàkkaarloo bu ko defee aaya boobu noonu mooy nekk seen diggante su ko defee après lii da ngeen koy jël ngeen baxal ko bàyyi ba ndox mi kii ngeen koy sangoo juróom-ñaari fan di wér de wàll xeetu alek maa ba seen min nii si limu turu nit ki léegi beneen carré bi ngeen di gis nii bi itam beneen la bii moom da ngeen koy bind benn yoon rek bu la neexee ngeen ko bindee sa big mais nag turu nit ki nga xam ne moo nga bëgg mu ñëw moo nga bëgg mu jublu la nga bëgg nga dem def turam si digg bi mooy case bi vide bi ngeen gis noonu turam nga fay def ak turu yaayam rek turam turu yaayam point loolu kese nga jël lii nii lem ba mu baax nga takk ko foo xam ne bu ngelaw lu ñëwee dina ko ëpp muy bouger su ko defee ngay wirde yaa Bachiru yaa Bachiru yaa Bachiru si li mu turu nit ki nga xam ne moo nga bëgg mu ñëw dégg ngeen bu ko defee incha allahu rabbi jàngalu naa leen ni ñuy calculer tour nag waaw boo leen xoolee vidéo bi mi ngi foofu boo leen xoolee vidéo bi mi ngi fi benn tableau boo xam ne parce que tour boo gis rek bu dee Mohamed ak 92 la da ngay jël comme tey jii boo tuddoon tey Maxtaar wala nga tudd tey Aminatu da ngay xool araf bu nekk rek lu mu jàpp si benn chiffre nga kii ko di ko plus nombre bu mu lay jox loolu la waaw kon loolu yomb na jàngale woon naa ko fi incha allah kon na ngeen fas yéene ko def yàlla dafa leen jàmm rataxal diggante yi neexal diggante yi mais muñ loo suñ mbokku jigéen ñi ngeen di muñ loo bu baax na ngeen muñ metti na waaye muñ leen rek waaw ku muñ rek dana muñ incha allah góor ñi ngeen dimbale seen soxna yi ngeen jàppale leen ndax sonn neen trop chaque jour réclamation sama jëkkër nii nangam metti na trop te jigéen amul doole dégg nga neex naa muñal dimbale leen ngeen jàppalante rek yàlla baax na kon maa ngi yem fii di leen di jox dig daje ba suba jàmm di ñaanal ñëpp jàmm ñëpp tawféex ñëpp taysiir di wax ne suñ numéro mi ngi noonu ku ñu soxla rek ñu seet ni ñu jokkoo seet ni ñu dimbalante incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah nekk nañ ci jàmm